دمت يا رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. مستمعون الكرام، أصحاب السماحة، أصحاب المعالي، أيها السادة، معالي العلماء والأساتذة، أيها السادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki te di ñu déglu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan yàlla yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5 kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru dellu si waat nag yéen seen émission bi ñu tuddee gunge koor. gunge koor yéen a ngi koy am bis bu yàlla sàkk ginnaaw bu xabaar yi minuit yi jeexee. ki leen koy présenté mooy seen mbokk oustaz Alioune Mbaye. di gërëm oustaz Mbacke Sylla ak sëriñ Alioune Sall ñi nga xam te ñoo fi jóge sànq ci ngoon. di leen ñaanal yàlla na yàlla defal tawfiq. di nuyu imam Momar Seck bu baax a baax di ko ñaanal noppalug jàmm. tabarakallah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër di ñaan yàlla na yàlla def jàmm. yal na yàlla yokk sutura si faj aaju yi teggiti si saafara jàngoro yi yal na yàlla xiir ci boppam aar ñu làq ñu fa yàq yeggul yàlla bu nu yàqu yàlla bu nu yàqule lu nu am yàlla nu am yàlla lu nu ñàkkit yàlla nu yàlla la am yàlla yal na yàlla gën a téel boppam yal na yàlla gën a sàmmal boppam. noo ngi nuyu baax suñu kilifay diine yi xalif généraux yi di ñaan yal na yàlla sàmm leen bàyyi leen ak seen sago ba li ñu bëgg a liggéey lislaam bi bëgg ko liggéeyal diine ji yàlla may leen mën ko àggale ñun ñëpp ñu fekk ko bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan tam suñu kilifay aada yi li dala ci président ak ñu koy jàppale ñoom ñëpp yal na yàlla dëgëral leen ndax ñoom it ñun la ñuy liggéeyal te ab chauffeur moom boo duggee ci oto muy dawal ñaanal ko yal na ko yàlla may sago ba mu àggale ci jàmm ndax bu amee jàmm nga am jàmm boo amul jàmm it aywa mën na laa tiq kon nag yal na leen yàlla defal jàmm ba li ñu bëggal liggéeyal réew mi yàlla sàmm leen ba nu liggéeyal ko réew mi ñun ñëpp ñu fekk ko kenn bañ a manqué yàlla sañ na ko mën na ko yàlla na ko yàlla defal. di ñaan tam sunu directeur général Baye Omar Gueye tabarakallah moom it yàlla na ko yàlla may wér te sàmm ko ci barki si Ramadan al mubarak. ñaanal alxaaji Maodo Faye mi nga xam te mooy suñu def religieuse yàlla defal ko tawfiq fayal aajo zahiran wa baatin jërë ngeen jëf. mbokk yi comme ni ñu ko baaxoo def rek bis bu yàlla sàkk ñu dalal ci ëttu këru diine yi seet menn mag moo xamante ni mag mu ràññiku la liggéey ci lislaam bi lu rëy ñu woo ak njabootam nu toog waxtaane am njàngaleem waxtaane tam am yarinam ba koor gi door rek léegi loolu mooy sunu liggéey ci rajo bi ci waxtu wi ñu toll tey jii noonu lañ ko fas yéene defee comme ni leen ko annoncé démb tey jii dañuy dalal njabootu sëñ Saliou Mbacké nga xamante ne mooy doom ji nga xamante ni mooy bàyyi ko ci sëñ Touba Xaadimu Rasuul bokk ci ki ñu mujj a gis tabaarakallahu def fi lu nekk ci xeeti teraanga ci xeeti liggéey ci xeeti yarin kenn du ko fàtte tey jii nag ak njabootam la ñuy dalal daayira bàyyi nii toog ci biir studio bi waaye nag li ma taxaw a jaaxal booy am na ci jenn waay ju sant Siise man moom loolu moo xam fu nu ma koy lijjantee am na waay ju sant Siise seen biir su ngeen da ñëw daal na ngeen seet ñi sant Lu ak ñi sant Siise moom ngeen bàyyi leen fa ba koor gi jeex tabaarkalla kon nag xam naa sëñ Abdou Ndiaye sëñ Abdou asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ma bàyyi la nga nuyu mbokk yi. waaw moom day mënta ñàkk xanaa di tàbbal sunu nuyoo ci sa nuyoo rek. waa kay. mbooleem ñi nga nuyu daal. ñu ngi leen di nuyu. te di leen siyaar. di jokk mbokk ak kóllëre gi. ci weer wu tedd wi nga xam ni. weeru berndeel la rek. xëy na kon. bokk na ci li ñuy berndeela weer wi. mel na ni di waxtaanee. nit ñu baax ñi ñu tette. bañ xam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dañoo wax ni waxtaane yàlla ki gaayam. yiw wu nit musa am. xamal ni kat ci la juddoo yow murit bi xamal. day nuroog lañ ne man araqa waliyan fa ka annama ahyaahu day rafet lool ku mel ni Serigne Saliou nga xam ne yàlla la soob mu téye sunu guru
dëppale ko ku ruuxam ci jenn jamono donte ruu yëpp la yàlla bindandoo di xool jamono ju ko soob mu seet ruu yo xeetoo yu nekk mu cëppal leen ci jamono joojee wutal leen jiit sant nañ yàlla bu baax ginnaaw bi mu dëppalee sunu ruu ak ruuxu Serigne Saliou Mbacké mu doon suñu jiit ci lépp ñu ngi nuyu Serigne Sidil Mokhtar moom mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon wépp te di ko ñaanal ndam mucc wér xéewal di ko ñaanal sunu buntu tamit ci Serigne Touba Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké di ko nuyu di nuyu njabootu Serigne Saliou gépp daa mel ni buñ ne njabootu Serigne Saliou fi nekk day rëy lool ci tur te ñu doon xale yu ndaw ñu dund ak moom diggante bu gàtt gàtt waaye nag daa doon loo xam ni ak baaxam géej la fu waaye nekk laal nga ca dara dana yomba waxtaane dana jafe waxtaane kon daal ñu ngi lay nuyu di nuyu tamit ñi ñu àndal nii nga xam ne ñun ñëpp a ci yem kenn ku nekk tànk nga ca moom loo xam ni bu doon lu baax day doy da nga naan séddu nga ci lu doy waaye nag comme du doy diine ñu sant nañu nañuy jaamu yàlla di wut xataa yaati yakal yaqin mooy ba dee ñëw kon day tegtal rek ni lu baax lu mu baax mën nay gën a yokk di gën a taaru ci sababu bu dee yaa ngi koy wut di ko jéem a taatan kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di la présenté mbooloo mi ñu àndal tamit présenté nu ko di la yëgal ni ñu àndal mooy daara ndonga tarbiya Serigne Saliou yi buñ ko waxee nag mooy ay nit lañ ñoo xam ni dañ leen a yar te ki leen yar mooy Serigne Saliou Mbacké bokk na ci ñooñu ñi fi teew Serigne Abdourahmane Sarr Serigne Mourtala Ka Serigne Abdoulahad Niang Serigne Mor Ndiaye Serigne Khasim Cissé Serigne Saliou Fall Serigne Elimane Mané Serigne Cheikh Mbacké Kane Serigne Modou Samb li tax tamit ñu indi ci ñi waaw ay xale lañ nag boo xoolee seen tolluwaay ci at ay xale lañ waaye nag daa am loo xam ni la borom daali yo waxoon ni am na ci xale yi waxi jal masixati xale bu yaree xelum mag dañ koy faral limaale ci mag ña rek ndax li nit ñi gënantee ci xol lay nekk te defar nañ seeni xol macha allah wallaay sëñ Abdou moo koy man xam nga dañ leen ñi sëñ Adama Gueye dégg naa bi muy xeeñtu dëgg naa sëñ maam Cheikh Ibrahima ñu xëñ suñ tuwaa ba daje ñoom suñ maam Adama Gueye ci la yëgeen ni ñii ku leen topp rek na ne bisimilah jàmm bisimilah yéen ki may seet ku leen topp gis ko lu baax ak lu bon naka ci yam lenn lu nekk day am nget dëgg la yow waaye nit ki li ngay dund lu ne boo gisee ku ko saf dana am mandarga ma la koy jox seetal lii rek yéen itam day am ngeen lu ngeen may nuuru daal yéen daal xam naa ku xam sëñ bi daal bu leen gisee dina am lu mu ko fàttali ak matamatax waaw ak moom ci boppam ak matamatax lay ndeysaan defar la demee noo xam ne kum mag moom jàpp ngay mag kum xamut nga xam kum jële ci suuf yóbbu la ca kaw ak matama cey nit da nga yéene dara waaye tawféex mi ngi daje ci mi ngi yem ci nga daje ko am di joxe laa tax juman lam yoxti wax juman ata ila sharabin bi di laa in yastaqi borom si mamaxa daa waxoon ne ñan nit mu lànk ba mu tax nga ni daa bon ay tax nit mën a joxe mooy da ngay am ba noppi bëgg a joxe loolu nag yàlla da koo defaloon sëñ Saliou te téere bu raar nga ma wax nag boobu nga wax loolu mos naa ko waxtaane waaye ni ma téere bu fu mu nekk si ma waaye daa yàggal na ma koy jaaxal xam nga léegi sama ma ni jamono demee nga xam ne foo taalee rajo jàpp yëpp foo seetaane te la dégg yëpp diine tamit noonu la demee fañ ko taalifi woon fii la ëppee ci xarbul afrique yi fii la ëppee fi mu toll jërëjëf sëñ Abdou présentation bi mat na leer na léegi nag dama bëgg ñu ñëw ci waxtaan wi léegi jëmm ji tedd yi ñu tudd léegi nii daal dañu ko bëgg waxtaane soo ko doon présenté waa Sénégal xam naa am na ñu ko xam waaye neexul a xam waaye comme yéen nekkoon ngeen ci keppaaram ba tey al aqrab awlaa yàlla baaxee leen ba ngeen ñëw ci rajo bii bokk yu bëri ngi déglu ndax na moon jëmm ji am yu bëri yuñ ci xiifoon am yuñ ci daan dégg te mënee su ko jot yàlla dogal na ngeen nekkoon ci keppaaram yow boo doon présenté sëñ Saliou fooy tàmbalee ak noonu koy waxataan ba mu gën ñoo jege. xanaa di la santaat rek ndax luñ bëggoon la nit ku nekk li nga am te bëgg ko jàpp naa ne boo sañoon ñëpp am ko te dina doxe bu ñu sañoon ñëpp xam ko di xeeñtu nam daan doxe dina jéem a doxe seet lam teetoon ñu jéem koo teet ndax moom nit la koo xam ne ñëpp ko yëg ñëpp ko bëgg jamono ji yaakaar naa foo lamb dégg ñu koy tudd ak donte at yi néew ci ginnaaw foo daan doone dongub sëñ bi bu ñëwee ñun la teewal na le moo tax addinaa doy war addina yaa taaliba dunya fasan wasiyati fa inna xaalisatun bi niyati sëñ Tuubaa dafa wax ne yow mi wut addina
déglul ma dénk la yéene ju sell nag laa ci am fa firra min dunya isa lam takkuni malika nafsika tasir sa mikkani addina daa jafe xam ndax kenn ku nekk la ñor moom ngay natte addina jàpp ni mooy addina te addina nag am na melokaanu boppam jëmm ji nag ni mu ko jekko woon lu ko waral fokk ñu waxtaani ko ngir nit ñi gën koo xam oustaz dañoo wax ni addina yombut a xam yombut a xam ndax foo ko foog ak fam lay fekkee dafay sore benn borom xam daf ne addina heure bi muy daw bu fekkee yaa ngi daw ànd ak moom bu firee ne fu sori la lay sànni kon buy daw nga bëgg koo jàpp toogal suñ seel yu daa toog ba addina fekk sel ko boppam loolu nag suñu yaakaar yi nag boo gisee kenn yëgu leen fenn kenn déggu leen fenn te liñ war a lijjanti ñëpp ñu ngi koy lijjanti yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ni boo bëggee yàlla bëgg la nit ñi bëgg la nit ñi moom leen rek nga mën a def ñu bëgg la mooy bàyyee leen liñ yor bu ci am itte te yéene leen ko bàyyee leen ko di yéene leen ko waaw boo leen ko bàyyee wut duñ la bëgg boo leen ko bàyyee ba noppi yéene woo leen ko duñ la bëgg sëñ Saliou ku nekk la nga yoroon dala ko bàyyee woon yaatal la ko ba noppi xamal ne la yéene naa la ko lépp la koy ñoŋal ca lay dox ca lay jëm te nit àdduna rek la bëgg bakkan moo nanguwut ku ko gën a bëgg àdduna nit ko nanguwut xam nga xuj bu bokk na ci kabaayir yi nga xam ne ci xol la dëkk dëgg la yàlla nanguwut kuy def di ko yëg di ko naw nit ñi tamit bëgguñu ku feeñal ci ñoom ak donte yaa leen gën ni maa leen gën nangu nañ ku leen ëpp alal de ku leen gën a taaru waaye maa la gën kooko wax ma indi problème tey wax nga dëgg loolu noonu la amee sun borom bi tabaaraka taala nag amul njariñ ci jaam bi lu dul jaam bi def lim ko digal ak lim ko tere te lim digal nit ki lépp njariñama lim ko tere lépp loram ma ni ko nag li ma la digal boo ko defee dinaa la ci fay li ma la tere boo ko bàyyi naa la musal ba noppi fay la ci kon lim bëgg rek mooy ko nangoo def lim la digal boo ko defee mu bëgg la nit ñi boo leen bàyyi ak seen bopp ñu bëgg la sëriñ Saliou jëmm ji ñuy waxtaane nii la meloon nit nag la oustaz xam nga ni am na yu ma la bëgg a leeral tuuti nag ci kanam damaa xamut ba xam dana jàpp ndem de xam nga diine nit ki bala ñu lay tudde nii am na diine mbete bu axsaamu diine yëpp doxee ci jëmmam da ngay am tawhid di fiq di ko firndeel tasawuf di ko leeral ñaari xaaji tawhid yëpp moo xam mooy takkalum bi wala xusoosiye bi na nekk luy dund ci yow xam nga takkalum bi yomb na waaye xusoosiye bi rek day laaj yar nit mën nga tudd yàlla di ko wax fu ñu nekk nga ni julli la waaye lu ñàkk solo mën nañ la koo def ku jëflante ak yow xam ne julli gi du dëgg ci yow dëgg la fiq tamit ñaari xaaj yi muy muhaamalaat yi ak xibaadaat yi daa war a doon loo xam ne day dox ci yow tasawuf nga xam ne li ngay def lépp yàlla mi la ko digal sa njariñ rek ci nekk nga di ko delloo rek ngir moom képp lu fekk nit ki day boole lépp doona doorum jullit ak muridisme ak murid nag daa am yu ko lëkkale yoo xam ne dañ nan yii balaa murid gee nekk yooya mat ci moom sëñ Saliou looloo nekkoon ci moom ba nopp ma ko joxe ci moom moo tax ku jóge ci moom complété moo xam nga doon xale wala nga doon mag ak loo mën a nekk bañ a guddal day tax ak alxuraan jeex xasida yi comme ñu doon yar doo gën a tuuti nag nga laaj gaa yi moo ci bañ a dugg di saagaagal de moom kay li nga wax ni dafa am solo waaw li ci jëkk dama lay wax ni la dañ ne nit ki lu mu rawee nitam pas-pasama dëgg la namal ahmaalu binniyaati yàlla bind nit noo xam ne lu ko itteel mu ñor ko bu ko yëngalee rek dogalub suñu borom fekk si la ci yaay xool nag ñaari yoon yi ba xam moo boo ci dox wax day naa xuna ji day ni yaay seet ba xam da ngay tànn yoonu dëgg mu yoonu jub doon yoonu leer yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam doonoon buntu bi wala da ngay tànn yoonu lëndëm yoonu bànneex te iblis laxnatullaahi doonoon kilifa gi ku nekk ci ñoom boo sañoon li ngay woote da nga doo ci sooy ndimbalul yàlla nag mooy def tànnal la sa loola ci buntu ci loola mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa dafa wax ni dafa am fukki mbir yoo xam ne murit bu bëgg a doxuk murit fokk yooyu lamboo ci yow li ci njëkk mooy fa maqsadun wa huwa maa yufdi ila safari da ko misaal comme kuy tukki ci yow xal bu kaw benn ko waaw fa maqsadun nag bu ñu ko waxee maqsad sëriñ bi da doon wax naan lu nit rawee moom lu nit rawee moroomam ci la jóge maqsad bu ñu ko waxee mooy yéene farata yi boo dem dañ naan la bi ci jiitu mooy yéene nit ki ngir mu bëgg dara fokk mu bëgg ko ba noppi ngir mu def dara faaw nga bëgg kon nit ki bëgg a tukki fokk mu bëgg a tukki mënoo di tukki te bëggoo loolu taxawal lay tudd minha dalilun ka cheikhin si photo haati nit ki bëgg a tukki tamit fa nga bëgg a dem xamoo fa fokk nga wut ko la ko tegtal ki lay woon yoon wi ne la fii nga bëgg a dem nanga ma fa yóbbu nit loolu mooy sëriñ boo xam ne dafay am ay futuhaat doon lu am solo li nit ñi woyofal sëriñ waaw xam nga wax tabi sabila man anaba ilayya yonent bi sallallahu taala mi tax ñu bind ñëpp dañ ne ko toppal yoonu ña la jiitu woon
ku ñaan ci barkeb Moustapha ku ñaan te ñaanoo ci barkeb Moustapha du la may nga yàlla bind yonent bi sallallahu alayhi bind la xamal la tax li ñuy ñaane te mooy joxe waaye nanguwut nga def te jaariwut ci yonent bi sëñ bi nit loo mën a am di nga jaar fenn su fekkoon nit mën naa am loo jaariwut fenn moom mooy jaar fenn Cheikh Modou Moustapha daf daan wax naan jëf lu mu baax buñ koy fay bakkan am cib cër ba mu des ndigal ndigal rek mooy loo xam duñ la digal lépp tuyaaba la fi nga bëgg a dem loo rafetum xel te xamoo ko laajal ko la xam mu tegtal na nii ngay jaar ba àgg aada noonu lay demee de wasaadu ñetteel bi nag mooy yóbbal nit ki bëgg a dem foog nga wut yóbbal aj màkk sax dañ la ni boo amut yóbbal ñi mi woo ci yoon wi wàcc na la te xam nga ne ci bokk na ci benn ponk ci ponk l'islam yi juróom yi yanu l'islam ajjul bayti man istata'a ilay sabila faj arata lañ ni boo amul yóbbal ñi muy woo ci yoon wàcc na la dëgg la kon nag kii tukki foog nga am yóbbal bu ñu ne yóbbal nag wax wa tuqaa mooy ragal nag buñ ko defee mooy na nga wattoo def li yàlla tere ci wattu ay moyam ragal li muy tekki mooy lim la tere na nga ko bàyyi ci wattu ay moyam te séentu yërmandeem ci jëfe ay ndigalam baat boobu mooy tekki tuqaa kon buñ ne yóbbal ci nitu murit wala nitu tasawuf ndax ak tasawuf ku loo adab mooy kon na nga wattoo def lim la tere ci wattu na nga bàyyi ay tereem ci wattu ay moyam te séentu yërmandeem ci def lim la digal kii tukki tamit mënta ñàkk menha silahum mooy nga yor ngànnaay xam nga ba tukki njëkk nit da daan yor yat ñu dem ba yàgg nit di yor jaasi dama yor dara mu mënta ñàkk nit kii tukki yor nag wax wal wuddoo mooy jàpp lu am solo la jàpp gis ngeen murit jàppam mooy dani waxul wudu la si yan fii najaasati xam nga jaasi wala paaka li muy jariñ mooy booy tukki yor ko dana dox sa diggante ak agresseurs yi dana dox sa digg sa fit day yokk ba kenn du la mën a lor waaye nit ki jëm ci yàlla nag baax loolu day dàq yóbbu nafseem day dàq ay fi boppam ak woppi xolam yooyu yëpp daf koy dindi moo tax mënta ñàkk ci moom jàpp nag dañoo wax ne ñaar la daa am jàpp saahir ak njàppum baatin sëriñ Abdullah nafaxnallah bi barakaati yi daf daan wax naan boo bëggee laal alxuraan dinaan la laa yamassahu ilal mutahharun nga dem jàpp ñëw mu ne la waat laa yamassahu ilal mutahharun nga dem sangu ñëw nga xam ne kon am na meneen laab mu des mooy ba si yaa bëgg a fa taxir mooy laabalal sab xol kon nag buñ ko waxee mooy nga jéem a dindi yóbbu nafsi yi fexe ba mu dañ loolu nag nit da ko mënta dindil boppam jëmm ji ñuy waxtaan loolu moom da cee moo doon ab domaine am minha shiraaju bi shikrillahi jalla ala nit ki bëgg a demee tamit mënta ñàkk mu yor ab lamp moo lay niital fii nga war a jaar waroo faa jaar buñ nee lamp nag mooy tudd yàlla yonent bi sallallahu taala sallam dafa wax ne néeg bu ñuy tudd yàlla ak bu ñu dul tudd yàlla day mel ne bu lamp am ak bu mu amul di amul du benn mokk dañu am minhal mataya bi himmatil aliyati nit kii dem itam fokk mu yor warukaay nit ki buy tukki fi sori doo ko mën a dox di dul jàppandi fokk nga wut waruwaay nag bu kaay buñ ko waxee mooy himma comme li Sëriñ Tuubaa wax ni xam nga moo digganteem ak ahlu badar mat na junniy at sahida lillahu bi anni waahidu min ahli badrin dana yàlla seet na ne man kenn laaj waa ahlu badar li ko waral itteem ju kawee tax daa wax naan mbir lu mu baax am na lu ko gën bu leen dara doy wahab li naa simia ridakal akbar xam nga maanaam da nga may kii woy téere bi ngërëm la gën a mag ngërëm lu mag nag fu mu amee kabir am na te kabir fu mu amee shaqir am na moo tax nit ku baax da ngay bëgg lu rëy xam ne lu nit am nit a ko sottal nga jéem a bëgg lu ëpp loola te xam ne ci jéemu roy boo melut ni ñoomi tamit dana la wuuteeg ña ngay roy minal hukaasu bi xaji sin wala xisa bi xaji sin waa bi ci des nag mooy dokk moom dañ koy xàmmee góor yàlla yi dokk mooy yat wi ngay doxee yat wi nag tegtal bi mooy taalibe bi day tegtal daa lottu xeeb sa jëf naw sëriñ bi xam ni moo man aji si xam nga mooy safaanum xudratu melokaanu suñu borom bi tabaaraka wa taala la waaye sëriñ bi dox gim dox suñu digganteeg yàlla moo tax ñuy jël melokaanam di ko jàppe yonent bi sallallahu taala sallam dafa wax ni kuy julli sunna la ci moom nga wut saatir imam bi na ko wut ñi ci toppaat imam bi seen saatir ñi ci toppaat imam bi seen saatir yonent bi sallallahu taala sallam nee na nit ki bu bëggee jaar sa kaw na nga ko ba wax bu lankee na nga xeex ak moom ndax seytaane la li tax mooy imam bi yow moom nga jàppe saatir kii bant bi noonu nga ko jàppe rek moo tax melokaanu yàlla la ñuy xool ci sëñ bi ba jàppi ko noonu kon xajisu bi li muy teg mooy dokk bi li muy tegtale mooy wane sa lot naw sëñ bi ni moom wala xisaamu la daa ahli tariqati takkaay
xëy na taxuta doon jàmbaar waaye booy gis kuy liggéey takkaayu danañ jàpp ni jàmbaar la xas moo nag buñ ko waxee mooy way nit ki dafa war a way mooy dugg li baax li nga nekk dara bu mu la ci soppi tiit ak ñàkk ak lan bu mu tax yii jikko yi ñu lay wax nag nit mënu koo tànn sa bopp fokk da ngay am ku melokaan wu ñu bëgg ba noppi man koo def ci yow yonent bi sallallahu taala sallam lu mu dundoon yor ci njabootam loolee rek la ñuy dondante ba mu egsi nii ci Sëriñ Saalihu Mbàkke wamin la waa sima min hajwa nit ki bëgg a dem itam fokk nga am yoon woo jaar wax ya sharihatu fii bat in waxaayaati sharihatul islam yi nit ki door tàmbali mënoo àgg ba julli wàcc la waaw baax moom liy tegtal ne mi ngi ci yow da nga koy gën a bëgg sëriñ si dooni sëriñ buñ jullee ñun ñëpp ba tëdd ñoom dañuy naafile cofeel giñ am ci yàlla moo du doy ci ñoom moo tax duñ ko doyal sëñ Saliou mii nga xam ne moo waral jataay bi xale yi yëpp xam nañ ko bu daan naafile da ngay topp ci ginnaaw mu fittasu la junjël la ni la toogal boo lànkee nag naafile yor yi day gudd ba mën ngaa dem Dakar ñëwaat te du siggi léeg-léeg nga tàmbali ko waaye doo ci àggale ak ni mu doone woon mag ñaq wi toog ko rek day tegtal ne am dara li koy firndeel mooy dëng koy gën a bëgg ñu toll oustaz maye téeméer ñi amuta koy dafay borom alal yi dëgg maye yombu leen de maa la wax lii de kañ lu baax loolu nag mooy kon mooy tegtal loolu kon nag nit ki mënta ñàkk min xëj yoon wooy jaar ndax nit ki bu jaarut ci yoon wi rek tarxis moom wàcc yoon wi nag moom kufru la waaye tarxis day indi jafe-jafe te alxuraan li mu wax ne wa sa sirati mustaqiman fattabihu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum ani sabil dafa am loo xam ne li yonente bi xàll jaaroon ci jaar la ci waa këram rek looloo baax warub xatun waxe ixwaanun luhum himamun mënta ñàkk nag ci nit kii dem itam nga xam ne nekkul ni jullit yëpp la ñuy àndal nekkul ni murid yëpp la ñuy àndal nekkul ni taalib yi yëpp la ñuy àndal ixwaanun luhum himamun la ñuy àndal ñoo xam ne yéen ak ñoom yéen a bokk pas-pas di taalante ñu mel noonu lañ war a àndal mahal wafa yi matal kóllëre tamit mooy sëriñ bi nga xam ne moom nga doxale sa digganteeg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tem jaar fi mu war a jaar na nga ko topp isal murabbi laa yuridi fil murid ilal wasola naajiyan minal marid lenn rek a ñor sëriñ bu matub sëriñ na àgg ci yàlla mucc seytaane kon nag yow mi àgg ak yow mi ko doxale sa diggante ak yonent bi na nga am kóllëre goo xamante ne si da nga ko jàpp ci bëggam jàpp ko ci bañam maal wafa ibis si dëxin fii lu oqawaati loolu nag moo ci ëpp solo mooy mbokkoo gi nañ ko dëggal xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaaye Màkka jëm Madinatul Munawwar bi mu demee muhaajirin yi daa wax lansaar yi ni dalal leen loolu la leen digal ñoom ñu xam ne ak dalal lim laaj mooy bokk alal bokk am moo taxoon ñoom ku ci yoroon xaalis da nga naan ki nga dalal da nga naan ko nañ xaaj alal ji nga jël xaaj bii ma jël xaaj bi ku ci yoroon soxnaa tam da nga naan ko naa fase soxna bii nga jël soxna si xam nañ ni mbokk gu dëggu lim laaj mooy bokk pas-pas bokk yéene bokk am ñoom i tamit ñu goree lool koo ci xaajal jox ñu ni tegtal ñu marché bi nga wax ñu ni ñuy liggéeyee kenn ku nekk liggéey ca kala dalal ba takk soxna ba nga xam ne mujj na ci am ay axniya dañ laa jubloo leeral ni Sëriñ Saliou ab yaram damaa bëgg ñu feeñal ko ci jataay bi day yar nit ki ci njariñu boppam njariñul boppam nag mooy xale boo koy yar te ñemee da ngay fexe ba mu xam li ko war xam li ko waru boo koy nax moo lay njëkk a weddi bu yeewoo waaye loo gën a màgg gën koo bëgg loo gën a xam gën koo jàpp da nga wax bu am solo Sëriñ Abdou xale boo koy yar wan ko dëgg rek bu demee ba gën di yeewu xel mi gën di nàcc da lay gën di bëgg da lay gën di fonk da lay gën di sopp waaye jamono boo koy nax ba mu gën a yeewu bis bu yeewoo yow lay gën a bañ xam nga li alxuraan wax ne fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum xam nga li tax maanaam sëriñ bi daf ni nit ki boo ko yërëmee mu sopp la te bu la soppee topp la mënta ñàkk moom politique am wute naak politique yi te bëggoon naa tamit ñiy jàngale àddina ñu jéem a roy ci doxinam dana dimbalee dana def waaye ni mu koy defee daa wuute gis nga suñ toll ñun xam nga xilaaf ak ixtilaaf nag fokk ñu leeral ci ñaar yooyu ñun ñi sëñ bi bokkuñu xilaaf mooy yonent bi jëm nii nga jëm ne le sa altu rabbi bihi an la uxaalifoo dafa ñaan ci xasida gi mu tënk laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah ni maa ngi ñaan yàlla ma bañ a wuute ak yonent bi bëgguma mu jëm nen na ma jëm ci safaan musiba la axsamtu billahi inni lin nabi abadan xillun wahibbun wa ma abahu yabahu xam nga mooy li ma waat mooy yonent bi sama xarit te lim bëgg la bëgg lim bañ laa bañ noonu tamit la demee ci man damaa koo jàpp ba nga xam ni li ma bëgg la bëgg li ma bañ la bañ loolu tamit fokk mu leer ci nit ñi waaye yarub Sëñ Saliou
daal ci tàmbali xam nga ñu ay xale yu ndaw lañ. am na solo lool. ay xale yu ndaw lañ. dëgg la waaye cokkaasal xool rek ndax. xam nga lu ñu di jàngee mooy alxuraan. xam-xam xasaayit. dëgg la moo tax ma bëggoon ñëw. dinaa gën nga xuusaat nag ci sëñ Saliou ndax bëgg naa sëñ Saliou yërmande ji. ak technique bi ne woon ci moom ak ni mu doon def nit. sëñ Saliou ni mu moome woon boppam. ndax sàmm woon ndax yi bare dafa ubbi ko woon. doonuy mag waaye am na loonu fekke ci catug dundam yu bari ba dafa ubbi ko muy ay bunt te mu dudd ko ba adduna bépp gis teg seen bët waaye comme ndong yi mu àndal te loxoom génnul ci ñoom dama bëggoon ñoo ngeen bëggal nu tuuti ci alxuraan wala ci xasida ji kon joxal sëñ Abdou Lahad